suñ benn bakkan lu koy jëriñ lu koy lor illaa bi islihim dara si ndigal si borom yowal xiyaam nekkut am na barab bii rek boo fa demee nekkut da ngay wax nekkut lay neewa tribunal boo fa demee dañ laa jox ordre nga soo ko wax yowal xiyaam nekkut da ngay dem wax de déer yàlla mën a jox ndigal kon rambu am na waaye rambu nag day fekk yàlla jox la ndigal laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman wa qaala sawaaban waaw illa man adina lahu rahman la wax waaw ak man zal ladhi yashfa'u indahu ilaa biiznihi yàlla lay wax de kon ndigal rek mooy tax nga ramu yàlla nañ ci yàlla boole yàlla ne bés boobu nag buñ dajee mbooloo mi fa minhum am na sa ñoom nit ñooñu shaqiyun koo xam dafa texaadi ci ësal yàlla nañ ci yàlla musal wa sa'idun ak koo xam dafa texee ci ësal yàlla nañ ci yàlla boole illa bés boobu buñ dajee am na ñuy texe am na ñuy texaadi ñu texe nag yàlla nañ ci yàlla boole mandarga texaadi nag juróom la xasaawatul xal bi woowu xol nit ko bu sa xol woowee na nga xam ne yaa ngi waay texaadi xol bu wow mooy nga dem ba ñeme loo mos ta ñeme ci wax ci jëf ci def nit ki bu demee ba ñeme loo xam ne mosu ko ñeme ci wax commencé nga ñeme na xam ne xol baa nga wow béyame jumóodul ay ni wowu bët koo xam ne dara du ko daw yaram lu daw sama yaram koo xam ne dara dawut sa yaram wow xol la bokk ak la ar raxbatu fi dunia bëgg àdduna ak lan tuul amali guddal mébét ak lan xillatu xayaa néewal kers mandarga texaat juróom la mooy liinul xal bi nit ki na fexe ba xolam nooy ak lan kasatul bu kaay bëril jooy ngi ragal yàlla ak suuxatu fi dunya néewal sa bëgg-bëgg àdduna ak kasrul amal ak gàttal sa mébét ak wa kasrul aya ak bëri kees yàlla na yàlla mayit kon am na ci ñoom saqiyun wa said dégg nga yàlla fa amal la dina tegam fa amal la din daal gaa yi nga xam ne shaqoo texaadi nañ xam nga shaq yi dafa am ashqaam ndaal gaa yi nga xam texaadi nañ nga xam ne yàlla dogal na ñoom texaadi ñoom dafa fi naar ci safara lañuy sax te luhum ñeeleen fi a safara safirun safir wa sahiq safir mooy génnuk nooy bu baax sahiq mooy tabaarakal dugal nooyi comme ça nu mbaam bi ngaaxe nga mbaam bi ngaax tàmbale maa ngaax gi loolu ñu tuddee safir bu dee bay waaji néppi naan fif boobu moo ñu tuddee loolu ñu tuddee sahiq kon lu yàlla bëgg waxu mooy ñu dugg safara ay mbaam rek ay mbaam lañ beneen bi seen yuuxu ya nu mu siboo nu mu ñaawee mu ngi mel ni kàddu mbaam indi ankaran aswaat la sawtil hamid moo tax ne yàlla lahum ñeneen fiyaa safara safirun safir mooy nooy bu am doole wa sahiqin ak nokk sahiq loolu la mooy comme mbaam rek maanaam mbaam ngaa xam njël bi la ñu tuddee safir bu nee bay néppi loolu ñu tuddee sahiq yàlla bi yemu fa xaal di ñu woy béel fiyaa safara de yàlla ci yàlla musal niñ fay sax yàlla na maa daamati kem la sax nag asamawaat asamaani wal ard ak suuf waxin la asamaan suuf dafa nga arab léeg-léeg bu bëggee wax dara misaal dara da ngay waxee noonu xam nga asamaan suuf dana fi jógee waaye lu ci yàlla ma foofu mooy dañ fay sax faw bala asamaanu àllaaxira ak suufu àllaaxira xam nga yooyu duñ dëñ ndax yàlla wax ci suuratu Ibrahim na yow ma tubaddalu ardu xayral ardi wa samawaat kon dañu ni soppi kon waa safara fa ñu nekk suuf soosa ak lan li tiim loolu la ñu tuddee loolu kon ñoom duñ fa jóge faw la bëgg a wax rek mooy waaju moo tax mën a fadxulaa dé maa daamati samawaatu ardu lañ fay sax de illa ma shaa ndera la soob na rabbuka sa borom mooy lan la soob sa borom mooy buñ nekkee fii ci àdduna ñoom yéeféer ñu texaani nekk buñ safara buñ dekkee dem te penc bi yàlla ne rek lan nekk buñ safara loolu mooy illa ma shaa lu mooy loolu nag safara la ñuy beel yaa ngi dégg waa gis ka inna rabbaka naka sa borom yow Muhammad faalun defaa ko li ma yuru ñeel ko sob moo tax muy bélal ñuy safara waaw lu ko neex lay def selaway ñooñu de yàlla ñu ci yàlla musal mooy waa safara waa man la di daal gaa yi nga xam ne saxiido bala saxiido waa man la di daal gaa yi nga xam ne saxiido texe nañ yàlla ñu ci yàlla boole yàlla ñu ñoom dafa fi jëne ci àjjana de xaalin way sax lañ fa fiyaati àjjana maa daamati kem saxu asama maa daamati sama comme diiru saxu asamaan wal ard ak suuf lañ faa sax kon mu la waxee rek illa ma sha rabbuka ndela softa borom lan mooy la softa borom mooy bañ nekkee fii ci àdduna ñu xam nga nekku xajana boo dee nekku xajana penc bu nekku xajana doomu illa ma sha rabb boo xasee dugg xajana jeex na yàlla ñu ci yàlla boole xam nga lan moo leen xamal loolu mooy xataa an mi may xayra majisu nekkul ñu dagg moo tax xajana ko fu dugg doo fi génn dafa dégg lu mu teg foofu boo duggee lu yënti wax ci àddina ne bi maa la aynu raat wala usnun samihat wala xatar ala qalbi basar nga fay gis an nañ ci yàlla boole waaye neex na de yal nañ yàlla boole ci ñi nga xam ne
innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'ad sidqi inda malikin muqtadir yàlla ñaar boole ñooñu de waxal mu lu teg ilaa ma sha ndar la sama rabbuka sa borom de mooy loo rek de te mooy diir boobu nga xam ne ñu ngi ci àdduna ak bàmmeel ak barsaq waaye bu ñu xasee dugg àjjana jeex na falaa takku ataan mu nekk may xayram majju nekkul ñu dagg ilaa ma sha ataan xayram majju mooy soo ñëw ko kon ilaa ma sha Allah ataan mu nekk may xayram majju su nekkul ñu dagg maanaam boo xas dugg àjjana kenn dootu fa génne lam teg falaa takku bul nekk yént bi la yàlla wax waaye fekk ñun ñoo ko war a moom falaa takku bul nekk fi miryatin ci sikki sàkk mi maa yaxbudu la jaamu nag ahawlaay ñii te mooy yëfiri màkk yi ñoom de maa yaxbuduna jaamuñ ilaa kama yaxbu ndara nekkoon di ko jaamu baawum seeni baay min qablu bu ñëkk Muhammad bul dégg nga yëfir yi ñooma seen baay benn leen rek seen baay caaxaan yi nekkoon xërëm yi nekkoon ñoom ci lañ nekk rek kiif leen rek wa innaa naka ñun yàlla de la mu wafuuhum way motalañ leen nasiibam seeni cër seen bàyyi leen liggéeyoon ci kufru ak mooy yàlla dañ leen ko jox waaye ñoom it leen liggéey ci kufru ak mooy yàlla dañ leen ko jox am ba ci càkk te yàlla nag xayra man xuusi mbir moom nekk lu ñu wàññi kenn ku ne sa jëf la yàlla dafay chelwal kon aay bi mu ngi ci nañ mooy taqlid dum teg wala xat dëgg-dëgg de ate naa joxoñ yàlla Muusa yonent yàlla Muusa alkitaaba téere ba mooy tawraat faxtu lu wuutee fii ci téere ba gannaaw bi ñu joxe téere bi ñu wuutee ci yàlla wala laa kalimatun kon Muhammad la bëgg wax na ko buñ gaa yi weddi alquran am ñu gëm am ñu weddi bu mu la naqadi ndax yonent yàlla Muusa bañ ko joxee tawraat amoon na ñu gëm am na ñu weddi wala laa kalim mu taxul ak baat sabaqat boobu jiit na mi rabbika tukkee sa borom te muy muñ ni ku leen ba yomal xiyaam kon la xut di atteef na bañ seen diggante léegi ñu tàbbal mbugal ko wa inu na ko ñoom na la fi sakki ñu sikki sàkk bu mag minhu ci alquran muribin sikk bi aji tar yàlla wa in kullan ku mu ci ñoom ñëpp maanaa ku mu ci ñoom ñëpp ci ñu gëm ak ñi nga xam ne dañ weddi ñu gëm tawraat ak ñu weddi tawraat ak ñi nga xam ne gëm ni alquran ak ñu weddi alquran yàlla in kullan ku mu ci ñoom lamma la yuwaffiyannum baat bu bëri wax la waaye du ma koy firi ni daal xamal ne boo nga jàppeeku lamma la yuwaffiyannum wallaahi daa leen motalal wallaahi dañ leen motal rabbuka seen borom amaan seen pay jëf noonu ngay firi rek bëri na wax nag maanaam lamma foofu waaye da ngay wax ne in kullan ku mu ci ñoom te mooy ñi nga gëm ne gëm nañ tawreet ak ñu ko weddi ak ñi nga xam ne gëm ni alquran ñu ko weddi lamma la yuwaffiyannum wallaahi dañ leen motalal rabbuka sa borom ahmaanu ca pay jëf firi boobu dégg nga waay innahu naka sa borom xabirun ku dañ kumpa la bi maa yaxam lañu jëf lañuy jëf da humpu ci yàlla subhaanahu wa taala fastaqim aay boobu day waar la sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi ndaxam leer na la histoire yonent yi ma nettali la ak yonent yi leen dajoon ci xeeti métit ak xeeti coono te tërëwul ñu gëm nekkoon ci leen nekkoon kon yow Muhammad bu la gaa yi weddee tabaarakallaahu terewul na nga nekk rek nekk ci fastaqim saxal ci njub gi nga nekk kama umirta kem na digaleef na la ko waaw yonent bi jub na di kon sax si rek waman taaba ñi nga xam ne tuub nañ ma ak ànd yow it mooy julli ñoom it ñoom taabale ndax ci kufre ne ko yonent bi moo leen dugal ci lislaam moo te yàlla waman taaba ma ak ñooñu nañ tuub nañ sax ci njub gi nekk wala tat xaw bu ngeen beew bu ngeen ëppal te bu ngeen wàññi innahu naka yàlla basirun aji gis la bi ma taamalu li ngeen jëf te dañ leen ko fay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax na sayabat ni suuratu Huud wax nañ ko ndax xisas yeeg yooyu la mun a déedéet baatu fastaqim kama muy tam moo ko tiital ndax xam nga kat yàlla ni nga xamee ne maarif xam yàlla amul yemukaay jub amul yemukaay jub amul yemukaay te yàlla fa yonent bi ne ko fastaqim te yonent bi xam nga ne jub na kon bu ko yàlla waxee jubal ci mboolem xeeti fànn yëpp loolu day waar la moo tax yonent bi nee na loolu saa bi moom bay jaawloo bëri na waxtu doo xat dégg nga lu mu teg dégg nga moo tax yàlla may jub daal moo tax Abi Saïd dañ ne ko diw sàngam de yamshi alal ma mu ne ina samaka wa dafdaa kadalik mu ne jëneeg mbott yi ci dox leen dëkk may nañu jàmm ñu ne inna fulaan yatiru fil hawa diw daay naaw si jaww ji mu ne inna tuyura kadalik picc ci loo leen dëkk
ñu ne ko ina fulaan yeesu ila sharq wal gharb fi aanil waay diw sàngam de xëfa xippi mën a dem penku sow mu ne inna iblis kazali iblis ci loolu dëkk ñu ne kon famal kamaalu indak kon lan may mot sew mu ne an takuna fi zahiri maal xalqi wa fil baatini maal xaq mooy sa saayir bi nga fexe ànd ak mbindee fi rafetal baati nga ànd ak yàlla loolu ne wax yàlla wala tarkunu bu ngeen jeng ila lëdin jëm ñi nga xam ne zale moo tooñ leen fa sabaso tamasukum dañ leen laala naaru safara de wa maa lakum te ñeelu leen min dun laay ko bokk yàlla min awlaa kenn ku méngoo seen mbir su ma laa tunturoon topp dañ leen dumbal ay waraw la ngoo yàlla nee na bu ngeen jeng dem ci kuy tooñ ndax loolu rek yàlla mën na ci buggal nit ku tooñ benn yoon nga ànd ak moom yàlla mën na ci buggal kon kii tooñ chaque jour nag ak ki nga xam ne moo joñoo tooñ bi nag kon nañ mooy tooñ ndax jeng dem ci kuy tooñ rek yàlla mën naa tax yàlla dugal safar kon naka yow ngay tooñ nañ mooy tooñ wala tarkanu ila alladina zalamu wala tarkanu bu ngeen jeng ila alladina dem ñi nga xam ne zalamoo tooñ nañ ngeen jeng dem ci ñoom yàlla fa tamasukum sabasu mën na leen laal annaaru safara seen waay est-ce que kon wamaa lakum te ñeelu leen min duunaay ku bokk yàlla min awliyaa kenn ku méngoo seen mbir te su ma laa tunzuroon topp li ngeen dimbale kon nañ mooy tooñ de bul tooñ bul ànd ak koy tooñ seen waay est-ce que mu teg wa aqimi salaa saw bu nusul aay bu am nañu benn saabal waaye turwaa ngi nii nag waaye du ma ko tudd ndax xormal ko ndax ñoom ñu yàlla tëdde leen saxaabi waa ngi nii da doon jaay tàndarma benn jigéen ñëw ci place ba jigéen yi taaru jigéen ji xaw kaa jaaxal mu ne ko dugal ci biir place bi am na tàndarma gën a rafet gu nekk foofu tàndarma gën a rafet mu ngi ci biir ba jigéen ñi duggee ci place ba waa ji fekk ko fa daal di ko fóon defa moom lépp daal lu sëy daal def na kaa moom dem ba bëgg àgg ci kawam ndaw si ne ko ragalal yàlla mu tiit bàyyi ndaw sa daal di dem sa Abubakar tiit ne ko alkuna Abubakar na loolu def mu ne ko diw sangam laa foon def nangam na Abubakar ko sutural sa bopp waa xel mi dalut nga saabi nuñ baaxee mu fexe demat ci Omar ibn Khattab wax mbir bi ne ko mën a tiit damaa def nangam na Omar na ko sutural sa bopp waaye xel mu dalut mu ñëw si yonent bi salaata wax ko yonent bi ne ko sutural sa bopp waaye xaaral ba yàlla ba xam yàlla mu wax si yow mu toog jotaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam tusubaar tàkkusaan jot mu julli tàkkusaan yàlla wàcc ay bii ñu bëgg a jàng ni ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi ana diw sàng mu ne maa ngi nii mu ne ko salaytul asra maana julli nga tàkkusaan ànd ak ñun mu ne ko waaw mu ne ko kon demal yàlla jéggal na la nga defoon yépp julli gi jéggal moo tax bu jéggal bàkkaar boobu saabi na ko yaa rasulaay lii moom waa ji rek xaasoo bala ñëpp la yonent bi ñëpp la képp ko def bàkkaar yi nga xam ne ndaw ndawaan nii nee na boo jullee julli juróom ci amul lu gën a baax ci yiw yi julli juróom yàlla mën na laa jéggal dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waa yéen neen bu fekkoon ne kenn ci yéen am na dex bu ne ci buntu këram ba bu mu sangu ci juróom yoon ndax dana tilim ñu ne ko déedéet mu ne salawaatul xamsu noonu la mel ku ko taxooloo de sa bàkkaar kon bàkkaar yi na nga yëg ne dafa mel ni tilim te xam nga tilim moo dajee ndox dafay set kon jaamu yàlla ñooy ndox kon gi nga kii lu mu def yàlla jégal na ko ci taxawal julli waxuma na ngay dem def lu bon yow julli naan yàlla ma jégal kii dafa rëccu tuub dégg nga wax ma dañu caajaay bu ne naa sëñ bi nee na boo jullee yàlla jégal ko wax ma loolu de waa ji dafa tuub ci xolom muy dëgg ba mu tuub yàlla jégal loolu yàlla wax ne wa aqimi na nga taxawal salaata julli tarafay naar yi ci ñaari pétug bëccëg yi dégg nga de wa sulufan ak dogit bi ne loolu ci guddi kooku salawaatul xamsu dugg na ci da waram xam koy wax dégg nga ndax julli fajar ak julli tusubaar julli tàkkusaan julli timis ak gaye dugg na ci sulof timis dugg na fa gaye dugg na fa am na feneen bu gën a leer sax yàlla moom wasabi bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi julli suba la wa qabla al-ghurubi julli tàkkusaan ak tusubaar wa min al-layli fasabbihu timis gaye ngoog dégg nga kon wa aqimi na nga taxawal salaat julli tarafay naa ñaari péti bëccëg yi wa suluf ak dogi mi leen ci guddi lu mu teg inal xasanaat naka yiw yi mooy jëf yu baax yi yu xib ne dañuy demee dañuy far asayaati boni kon moo tax yontu saa na ko yàlla jégalal aw lu baax nag amul ëpp julli amul ëpp laa ilaha illallah moo tax bàkkaar ndaw ndaw yi booy def lu baax yàlla daf la koy faaral zalika loolu yàlla tudde zikra ak waaraate la ak fàttali zaakir ñeen way waaru ñi dégg nga
nit ki daal boroom xam-xam ne jub da nga war a mel ni doj xam nga doj du tàng ba mu ruy bala déet doj du sedd ba doj soppeeku doj ngelaw du ko yëngal doj tamit tabaarakallaahu yol nga du ko déplacé kon nit ki nga xam ne tabaarakallaahu jub na fexe bu ko kenn corrompre ba mu tax muy def lu naqadi yàlla dégg nga boo xasee jub bu la nit def lu naqadi ba tax nga def lu neexul yàlla yow boo xasee jub bul topp sa bànneexu bakkan boo xas jub moytul poñeti àdduna yooyu na nga moytu zaalika zaakiriina wasbir la waxam wasbir muñal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam métti na de ndigal yi métti na fa inna allaha naka buur yàlla yudihiru sànq ajral muhsinin yoolu ñay rafetal yàlla du ko sànq abi bak a waraax nee na talab na arbaat ashyaa siniina fa wajadnaha fi arba sàkku ne ñeenti yëf ay at nekk mu ngi ci ñeenti yëf talab naa ridallah fa wajadnaa fi taatihi dañ ut ngërëm yàlla ndegam mu ngi ci topp yàlla ku bëgg ngërëmaan yàlla toppal yàlla subhaanahu wa taala wa talab naa saata fi maisha fa wajadnaa fi silaati duha ñu sàkku yaatu dund ñu fekk ko mu ngi ci tabaarakallaahu julli yoor yoon wa talab naa salaamatu diin ñu sàkku muccug diina fa wajadnaa fi xif ci lisaan wattu làmmeñ wa talab naa nuurul qabri ñu sàkku leeru bàmmeel fekk fa wajadnaa fi silaati lili ñu ngi ko fekk julli guddi mu teg fu yàlla na fa lawlaa kaana minal quruni fa lawlaa kaanu tee fekk minal quruni ci maasu yàlla alak min qablikum njëkkaleet lu tee fekk ulu baqiitu ñooñ desit ulu baqiitu moo ñu desit mooy ñu baax ñu sell am ngëneel ñoo xam yeen xam dañu tere anil fasaadi ci yàq fil ardi ci suuf waaye yàlla ne doo fekk illaa qalilan wala tegu lool ilaa qalil ndara ñu néew mi man anjay naa min googu nag tabaaraka minu bayaan la waaye minu tabihid mi man anjay naa ñu musal nañ leen maa minum sa ñoom maanaa yàlla suñu borom nee na lu tax xeet yàlla alak amul ci kenn koo xam ne ulu bax yàlla maanaam mbooloo kay bu fekkee dafa am ñuy def lu bon dafa war a am ñu taxaw tere lu bon loolu buñ teree woon lu bon loolu mbugal du wàcc xeet yàlla mosu mbugal yëpp bu fekkee ne ñoom bay defee lu bon am na ñu taxaw tere lu bon loolu kon mbugal du wàcc waaye baxiya moo fi nekk ku leen tere moo fi nekk moo tax ba mbugal ma ñëwee ña àndoon ak yonent gëm rek ñoom la yàlla di musal waaw fa lawlaa kaana lu tee nekk minal quruuni ci maas yi way alak way nekk min qablikum njëkk leen lu tee nekk fa uulu baqiyatun ñooñ ndesit ñooñ ngëneel ñooñ baax yéen xaw na ñooñ dañ tere anil fasaadi yàq fil ardi suuf am na ñu koy def daway bëri mu ne illaa xalilan ndara ñu néew mi man anjaynaa ci ñu musal nañ leen minu si ñoom waaye nag yàlla ne mbool ga ñum topp wa tabaa topp àll ñi nga xam salamoo tooñ leen seen bopp ñoom ñu topp maa autorisé wala tëxatal leen xéew na leen fii ci loolu ñu topp seen koom-koom àdduna ya ak alal ya ñoo leen topp ba far alko wakaanoo ñu mujj nekk mujrimiina bala wakaanoo mujrimin wakaanoo te nekk mujrimin di wéy nuur si bàkkaar tooñ kon del fexe tabaarakallaahu bokk si ñuy digle lu baax lu bon lu mu tegaat wa maa kaana nekku rabbuka sa borom lu yuhlika ngir na ala qura ñuñ ak dëkk bisul muñ ci tooñ wa ahlaata fekk waa dëkk ba muslixoona way jëm yàlla lañ xolal déglu foofu lu yàlla wax yàlla mustu ala ab dëkk mustu ala ab dëkk fekk ñoom weddi yàlla lañ def déedéet soo xoolee yàlla ñu musu alak ñëpp xolal niti saalix ya wid na yàlla te yàlla alagul leen bañ lojee gëlëm nga leen yàlla sooga alak niti lóot ya wid na yàlla te yàlla alagul leen bañ commencé def di bon na leen yàlla alak niti soxo bi yàlla alagul leen bañ commencé def di natt di wàññi di yëfil ci leen yàlla soog alak kon moo tax aaya bi yàlla wa maa kaana nekkut rabbu ko sa borom li yuhlika di alak alquran ñuñ ak dëkk bisul min ci kufru rek wa ahlaata fekk waa dëkk ba muslihoona way baax lañ maanaam ñu ngi def lu baax waaye kufru rek waaye bu fekkee ne ñoom dañ commencé tooñ di wéri yoon di métti rek ci li mbugal soog wàcc ba neex nga dégg ko naan bala nga ne wa maa kaana nekku rabbu ko sa borom li yuhlika di alak quran ñuñ ak dëkk wa ahlaata fekk waa dëkk muslihoona way juboo lañ kufru rek te waa dëkk ba ñoom nekk benn du ma naan yàlla du alak kenn kon nañ mooy di tooñ ne mooy tooñ lu gaay al mulku yabqa maa shirki wala yabqa maa zulmi mooy tooñ walaw shaa bu sooboon rabbu ko sa borom la jaala mu def naas nañu ummatan ñi wala waahid bay benn waaw bu ko neewoon kenn du wuute de wala yazaalu duñ dañ ñoom nit ñi muxtalifi ndi wuute ci irmaan yàlla waaw illaa man ndare ko xam ne rahim yërëm na ko rabbu ko sa borom
wala saalika ngir loolu yërmaande goo xalaqu nga yàlla bind wuti du fa jógee dégg nga wa tamat man nag kalimatu rabbik ngeen bind de sa kàddu borom nga waxoon jaar fi la mañu malaaka yi mooy la am la ànd naa feesal jaalama safara ñu jinne si ay jinne wanaas ak nit ñi añ ma mboolam seenam de loolu la yàlla waxoon de unte wa kullan ku mu ci histoire yonent yooyu naqusu dañ ko jàngal aleyka wala yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi am ba i rusuli ci xibaaru yonent yi maa loo xam ne sab bi dañ saxalee dañ dëgëralee bii ci loolu fu aadaka sa xol ba yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci wajaaka te dikkal na la fi xaaji yi ci saar wii alxaqu loo xam ne dëgg la de wa maisatun ak loo xam ne waaraatale wa zikra nekk ak fàttali mu ñëw la gëm ña waqul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam lilladi ñaan ñi nga xam laa yu'minuuna gëmuñ tabaarakalla alquran ji te may waa mag ne leen i'maloo jëf leen ala makaaratikum lu toll seen daraja yéen kay nekk leen ci ñàkk gëm yàlla googu rek innaa naka ñun aamiluun way jëf lañ lu toll daraja mooy gëm yàlla aay boobu nag dalil bu wóoleen ci gàmm ndax xoolal foofu yàlla wax yonent bi maa nusabbitu bi fu'aadak dañaa nettali yonent yi seen histoire seen jaar-jaar bu ko defee yow nga mën cee roy bu fekkee dañ lay weddi ñu ne yonent saa nga weddi woon nañ ko dañ la tooñ yonent saa am tooñoo na dañ la génnee yonent saa am génnee loolu bu ko defee da nga ci mën a defloo bu fekkee ne yonent bi nga xam ne moo gën yonent yëpp moom la ko yàlla nettali yonent yi mu mun ci dëgëral xolam naka ñun ñii ne nga xam ne ñun àgguñ foofu kon buñ tàntalee rasulullahi ñii jàngal mel ne rasulullahi ak jaar-jaar rasulullahi kon loolu kenn du ko weddi selwaaj moo tax nit bëri na lu ko dal bu si amee àndoor rek mu oyof selwaay kon mu ngoog loolu moo tax yàlla na ko dañ lay nettali mbiram yonent yi ndax nit lu ko dal bu ci amee àndoor mën a oyof ci moom fekkee da ngaa ñàkk am ñeneen ñàkk sa xel daal ayoo lu mu teg bi dafa jot xis yi bëri maa ngi jàll rek illa waxul li la ji waxuma loolu waxul waxal li léegi ñaa nga xam laa yu mun a gëmuñ alxuraan ji ne ihmaloo jëf leen ala makaan nga toll seen daraja de ngeen ñàkk gëm ne leen ci loolu rek inaa naka ñun aamil way jëf leen de ñu ne ñu ngi gëm yàlla wantasiru muñ ndiku leen musiba yi dal seen kaw inaa naka ñun muntasiru way muñ ndiku leen de aywa walillaahi ñeel na yàlla laamu ixtisaas la walillaahi ñeel na yàlla dong xaybu samawaati kumpu asamaani wal ardi ak suuf wa ilayhi yàlla dong yor ñoo lay dellu al amru mbiri kulluhu tout fa'budhu yàlla yonent bi la wax de ay fekk ñun nit ci lañ bokk ndax mooy imaam umar rek fa'budhu jaamul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa tawakkal nga wakkiru ali ci yàlla wa maa rabbuka déete borom bi xaafilin mi aji bàyyi amma taamaluun wala loolu ngeen di jëf xaafil dafa jomm ci yàlla xaafil mooy fàtte ak sàggan ko nga xam nga dafa jomm moo xaal ci yàlla waaye kon da ngay firee bi xaafilin mi aji bàyyi amma taamaluun ngeen jëf da ngay jëf nga mel yàlla fàtte dalaa fàtte wala dalay muña rek bëgg ay ñëw mu jàpp la aywa foofu la kii bi tey ñu nga yemale ko subaa ñu soog a dal sóotu kii bi te heure bi dafa xaw a xat